mais naan ci benn kaas nag. kese ku amul soxna tamit waxuma nga essayé ko. am na ku ko fa essayé woon daaw. mu woo ma na ma lu koy wàccee ma ne ko xaw ma ko. waay kooku de xanaa Pape Samba Thiam mooy ñaare wala Pape Lam. waaw da koy def nag ñaare. boo dajeeg ak xar mu alde. xar mu alde mooy lan. mooy xar moo xam ni maanaam. dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot dal na yàlla def jàmm wasalaam. macha allah bi si topp mooy. gis nga ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu suuf te ragal ñu tubb seen tànk. ñuy jaay ay suuf ak yooyu jaay suuf ak ku nekk ci bureau maanaam bureau wala ku nekk ci compagnie boo xamante bi xeex bi dafa bari. waaw nga ragal ñu njabar la. waaw waxtaan boobu tooyal ko sa tànk yi mooy sa tànk yi fi muy tegu. fi ngay doxee. mooy fu xonk fi très bien. tooyal ko foofu bàyyi ko ba mu wow. nga xool ba xam ndax. nit expliqué waatal. waaw waxtaan wi ngay jël. waxtaan bi ngay jël. waaw nga toj ko ci sa tànk yi. fi ngay doxee tasaare ko ci daal ci ñaari tànk yëpp. ci ñaari tànk yëpp. ba mu wow. waaw jeex na waaye bu mu la romb ci bisu Tabaski boobu. da nga fexe boo koy def na nga am matuk def ko ci bisu Tabaski boobu. maanaam boo reyee rek. boo rendee rek waxtaan wi def loolu. voilà boo rendee rek defal loolu. léegi da ngay toog téye say tànk rek doo ko teg ci suuf. waaw ba waxtaan wi waaw bu la neexee sax mën ngaa teg ci suuf waaye na wow rek. ba waxtaan wi wow. waaw d'accord. loolu bokk na ci li nga xam ne mooy tax. kenn du ci bës sa tànk. waaw képp koo xam ne dafa jóg ngir tubb sa tànk ngir indi la musiba. waaw boo ma tudd dina am musiba moom. macha allah. ñu ñëw ci li nga xamante bi moom la ñuy wooyee maanaam waaye yàlla yooyu tey. mën nañ ko wax de mooy li ñu tuddee xuuru xar noonu lañ koy tuddee ci suñuy kër ak et tout ça donc mën nañ ko wax ci télé bi. xam nga Pape réew mi daa naqaree waxtaane. waaw waaye déet ñu waxtaan rek amul solo. dañuy wax ne teggin. waaw réew mi dañoo soxla teggin lool te. bari na loo xam ne boo ko waxee. fan koy xoolee du nekk foofu. waaye bu dee kër yi ñun bu ñu toogee loolu lañ ko tuddee de. waaw loolu lañ ko tuddee noonu lañ ko tuddee de. wax dëgg yàlla tuddee wuñ ko leneen. jeex na. wallaay noonu lañ ko tuddee ci grand place yi tuddee ko ci biir kër yi. barakallahu wallaahi. gis nga Pape. nit ñi dañ dul fàttali ko rek waaye bu njëkkan. xale lañ ko daan jox. waaw mu lekk ko. waaw xale yi dañ ko daan xëccoo sax ba léegi. waaw est-ce que xam nga lu waral mag ñi doon ko féetaleeg xale yi. lu tax. dafa am lu ñuy wax maanaam hormone maanaam li tubaab tuddee testostérone. testostérone waay. daf koy renforcer. parce que gis naa tubaab yi defar boisson yi maye cawarte. ñoom dañuy jël. bagaasu nag bi nag la xaw ma tóoroo xaw ma dañ ci am na luñ ciy jël di ko defaree boisson yii di joxe cawarte waaw xam nga animal bi ko yàlla sàkkee pour yàlla moo garaaw nag pour doomu aadama tax gis nga mag ñi li tax ñu amoon benn philosophe waaw dañ lay def loolu dara te du la leeral li waral li ñu lay def loolu parce que xale ngóor a baax ci moom léegi nag boo demee nag ba ñàkk ko bisu Tabaski bàyyil xel ne kon mën nga koo def baatal ba tey waaye yàlla yi boo ko daggee rek. ak karaw gaag bul fees nag. yow mi nga xam ne nii dem nga ba doon mag. nga bëgg a def baatal programme boobu. bu dee nag da ngaa amee xale yu ndaw ñoom nañ koy lekk ñam yi nañ koy lekk mais bu dee yow da ngaa dem ba âgé. ba am bon âgé bi mooy 30 ans. commencé boo âgé rek bëgg a dabu. ok waaw. boo daggee loolu nga tuddoon sànq. waaw bagaasu xar bi bagaasu xar bi. waaw ut 1 litre ndox sóob ko ci cin baxal ko ba mu mat 30 minutes. te doo ko trans. déedéet. noonu mu mel rek. ok nga baxal ko boole koog ngëbu xorom maanaam mooy kuddu añu xorom rek. nga def ko ci. waaw nga bàyyi ba mu bax ba fuur. nga xel lu mat kaas bu mag nga naan ba sa biir fees. ndox mi nga ko baxalee. waaw mais naan ci benn kaas nag. kese ku amul soxna tamit waxuma nga essayé ko. am na ko fa essayé woon daaw. mu woo ma na ma lu koy wàccee ma ne ko xaw ma ko. waay kooku de xanaa Pape Samba Thiam nag mooy ñaare wala Pape Lam. waaw da koy def nag ñaare. boo dajeeg ak xar mu alde. xar mu alde mooy lan. mooy xar moo xam ni maanaam sëyukaay bi daa baax lool. xar mu góore. waaw mu góore waaw. maanaam boo ko naanee du doog a tollanti. d'accord. te loolu. xar wu am ndangar. xar mu am boo jëlee bagage am baxal ko def. stratégie boobu waaw. doo wàcc. moom kii naan la.
man yaakaar naa ne ba muy di nga ci bari ay candidat man mii sax incha allah soobee yàlla loolu moom naa ko testé te moo ko testé naa la woo itam wax la. Pape pour ñëwee ci li nga xam ne ba tey mooy la pour ñuy seetaan bind leen mais en même temps woote leen parce que tey daanaka mooy dernier jour avant ñuy dem tabaski. gis nga ko ma nga ne. moo ne nii. waaye bii nag bii dañ ko xolli bii dañ ko fees. waaw bii ñu fees nag. xale moo ko war a lekk. kon doo ko fees bu dee mag mi la. sama classe bu mag bi bu ñu mënee indi bu ñu feesut. noonu nga koy daggee rek. waaw noonu lañ koy daggee rek. ak kawaru xar bi yëpp ñu sóob ko ci cin bi sotti ci ndox kese def ci xorom bu baxee ba mu bax. ñu xel ci lu toll ni kaasu verre bu mag mu naan ko. mais xanaa boo ko naanee ba pare mën nga ko feesal xale yi ñu lekk ñoom ñu lakk. waaw non non déedéet bon yow boo xasee naan nag gasal suul nag moom. d'accord boobu saa boo xasee naan rek gasal suul. bu dee da ngaa bëgg xale yi lekk kon bagage yooyu njaboot gi duñ ko jëfandikoo. waaw bi ngay gasul. waaw bi nga xas naan. bi nga xas naan moom bu ko jox xale yi. ok waaw ndax loolu maanaam dafa bari lu ca nekk. yoo xam ça c'est bon à savoir loolu jar naa xam. bi si topp mooy. Pape. li nga xamante bi mooy maanaam élégance. waaw yéen tubaab yi yéen a wax loolu. éloquence maanaam wax yu neex. voilà mi ngi ci xar ba tey. bon mooy fasaaxa ci arab ba tey làmmiñ wi wate ba boo ko daggee. waaye bu mu doon làmmiñ bu muuma ba tey. waaw na doon làmmiñ xar moo xamante maanaam day mbeem. xar muy mbee. waaw nga dagg. làmmiñ bi. nga seet ku mën a bidd saaru xabasa. waaw ba mu jeex. xabasa watawalee ba mu jeex. waaw ñu xent ko ñu def ko saafara xent ko toggi ko làmmiñ ak xorom tuuti. maanaam xabasa bi lañ lay jëkk a bindal. waaw moom la ñuy bind saafara ba mu jeex. def ko ci këyit. waaw ñu xooj ko ci ndox ba mu maanaam na nga ko bindee bi gu fóotur. fóotur bu ñuul. waaw boo ko xoojee ci 1 litre rek mu yàbbi. waaw léegi nag nga jël làmmiñ mi togge ko. nga jël ndox moomu yàbbi ci këyit gi. waaw kay nga jël làmmiñ bi. waaw def ko ci. def ci xorom daa koy togg. d'accord bu ñoree làmmiñ waa nga nee bu ñoree nag léegi nga jël làmmiñ wi daal di gas suul naan ci ñeex mi waaye waxuma nga lekk ci làmmiñ wi. ndax boo lekkee làmmiñ wi waxkat ngay doon. waay parce que làmmiñ wi gis naa ñu koy cere. waaw dis koy cere moom. man mbaa sama yaay joxuma woon ci làmmiñ wi ma nekkee xale. damay wax rek damay yéendoo wax sëñ El Hadj Malick. waaw waaye nag am na solo. waaw am na solo lii lépp maanaam mag ñi la yàlla mayan rek. wallaahi. ndax xam na ne tabaski barkeel na. léegi boo roccee làmmiñ wi ba suul ba pare. waaw ci ngay doog a jël ndox mi nga baxal. ñeex mi nga naan ko waaw. nga naan ci benn kaas. waaw nga naan ci benn kaas. wala mu ñett pour tool. waaw ba tey ñett baax na. waaw loolu mooy pour bu fekkee ne da ngaa bëgg doon koo xam ne maanaam da nga am xorom su wax. loo wax ñu dégg la. am éloquence. waaw kay d'accord boo ko defee rek da nga gis ne loolu moom. am na solo lool. macha allah kon yaakaar naa ne programme boobu bari na lu ca nekk. suñu ñëwee ci li nga xam ne moom la ñuy wax séburit. waaw séburit yaakaar naa ne ñi koy saan xam nañ lan mooy séburit. c'est lan. séburit. waaw séburit mooy gannaaw boo feesee xar mi. waaw loolu la ñuy yàkkamtee suul nga xam ne dañ koy génne di ko rat. mooy butit yi. waaw mais nag séburit ak butit bokkul. mooy lan séburit kon. waaw séburit mooy tubaab déchet la ko tuddee. mooy déchet mooy liy génn ci. waaw ci mbaq maanaam ci kii bu mag boobu. mooy mbaq bu mag. d'accord. la ca nekk moom ngay jël. parce que ñun dañ koy wulli. waaw kay raxas ko ba mu set dindi ko sànni ko. loolu ci nekk nag te waroon koo suul. waaw ëpp naa suul. mooy li mel ni neefere noonu. ne ci mbaq mi. waaw ëpp naa suul de. bon. moom xetam neexul sax. waaw xet bi da neexul moom waaye xam nga bu dee da ngay faju. waaw loolu doy waar. waaw ko bëgg akara da ngay ñeme kaani. dëgg la de. Pape kooku. ki ko bëgg a jëfandikoo. da koy jaxasee ak sungufu xay. sungufu xay. waaw sungufu xay. maanaam boo loqatee li nekk ci mbaq moom. ba pare waaw nga tegee ko boor. waaw nga jëlëb sungufu xay. waaw nga sotti ko ci jaxase ko. nga dem nag weer fàtte ko foofu kooku moom nangu na nga fàtte ko foofu pendant une semaine. doo ci def ndox da nga koy jaxase noonu rek. da nga koy jaxase noonu rek bàyyi noonu. ak sungufu xay. waaw su ko defee. su woowee nag mën nga ko dëbbu denc ko ci sa pot yaa xam. waaw loolu pour sa affaire seytaane la. dafa baax ci seytaane. waaw cuuraay la. day désinfecté. ok waaw yaram moom lu ci nekk lu docteur mënut a faj. bul dem fenn. waaw
compal nga ne ko ci nga suur nga xool. parce que am na yoo xam ne docteur mënu koo faj. déedéet ay seytaaneek ay ngelaw seytaaneek yenn détails yi. waaw jeex na. léegi boo ko weeree pendant des jours ba mu koŋ jëru yàkkamte boobu moom du mën na xaar après tabaski. macha allah. su ko defee kii suuru moom bu suuroo. waaw moom dina xam li mu suuru lan la. ba xam nu mu def lépp loo xam ni dem nga fu nekk rek. waaw te gis na gisoo si tan. waaw ba ci coroxaan yi ñu naan seytaane la ak yaram wu tàng yi jafe-jafe yu bëree bëri yoo xam daal. neexut a leeral. suuru ci rek nga xool ba xam looy gis. kon defe naa ne programme boobu. am na solo lool. ok waaw.